ñu yëkkati ba ci kaw dagg buum nga Jibril ne na am na ñaari jour yoo xam ne sama service xaw nañ ma ceeg sanctionné bu dul woon leeru rasulullah sallallahu alayhi wa sallam walaay waa jàngoom Ibrahima nee na xëy ba gañe gi woon ci ndiggali ji lang nii la tool mais yàlla nee na pat ba loola jàpp mu door a wax laa ku bar noonu lay doxalee wallaay surtout waay non xam nga puso boo yoree puso bi laa wax waaw taatu puso bi diggante fa ngay fam wëñ nga di ko dugal ca taatu puso bi pour mu wëñ waaw am na fu mu lay xaare pëlow day seet ni nag ñaaw nga bëgg waaw di nga fàtte maanaam di yeew ñaari bu ñëw wala de biir pas dugal ba waaw la mbir ma ne ngay dong waay maa ngi waay waay sama waay ngi waay ay akubar gis nga moom nii daal di ne nag Jibril jëmma jële bu lakkee ma far sa tur ci ñi may yónni te yéex na ko wax ni Jibril war a def bëtt asmaani juróom-ñaar dem siddatul muntaha dem jaratul maxwa jëm ca malaaka bi nekk fourrier mu jox ko mat la mu jàll ci malaaka mi yor lal yi mu jox ko la mu jàll ci ki yor darab mu jox ko darab ak nekk naay balaa laal suuf na ko fa roof mbaa ñu far sa tur dana bu dul woon leer rek nabi keroog sama tasana wistar Seydou bu jot ay na rahmati rabbaniya can la góor gi gaaw detteelu ci lal bi la detteelu yaa naaru koni bardan bu ci yem wa salaaman téere yi dana ñëw bu yàlla noonu safara yi feeñ te sedd dina seddaay bu gaañ Ibrahima waaye daf ko ne seddaay bu musal Ibrahima toog nañu ñetti fan ci àddina benn safara tàpp safara su ne man la yàlla wax Namruud yéeg ca pare ba di séentu maam Ibrahima seen Ibrahima am na ko toog ci wetam rek mel na malaaka la mu yàlla yebal na ko dama wettilu ko yàlla dindil na Namruud ak ijaab defal ko kasfu mu jël ak moom muy waxtaan ak Ibrahima ñuy ree ci biir safara bi Ibrahima ne na heure yi ma am ci safara wi dunduma ci àddina heure yu neexee noonu ba mu génnee Namruud seet si ko daf ko ne yow daal yi sa buur bee mat buur bu dëgg waaw kema seen nañ seetkat la mu ne ko benn malaaka daf ma doon witt mu ne ko sa yàlla jéemat yàlla taal bii ne mu mel ak li ci dee ci nit man nag suma nguur gi mënuma ko bàyyi waaye nee ko lu mu bëgg ma reyal ko téeméeri nag téeméeri géré mu ne ko sama borom du yàpp du lekk yàpp man na ko sama borom du lekk yàpp Ibrahima nangoo noo jox bakkanam boromam pour mu lakk ko Saarata nangoo jox doomam jëkkëram pour mu rendi ko doom ji nagu ko rendi waaw foofu da nga jëre suñ borom nag ne ko def naa lam xarit xeex bi nga xeex ngir man ñu génne leen ngir man wa taxasa laahu Ibrahima xalila terewul walilahi maslahatuna fil aar yàlla day bañ ko juum yàlla dane maa tànn Ibrahima def ko xarit mu bañ ko tuumaal ne dafa am lu mu bëggal Ibrahima wala dafa wéet mu teg ci ne maa moom asamaan yi juróom-ñaar ndax rek moom suuf yi juróom-ñaar maa tey rek def ko wattaxasa laahu Ibrahima xalilan terewul walilahi maslahatuna fil aar kon wéetuma dama def sama coobare rek
xarit nag du doon ñaar benn lay doon yàlla ne ko sa xol bi léeg-léeg ma fekk ci luy ñuul te li ñu déggee woon du loolu na génn mbaa ma génn yàlla balaa dugg ci xolof jaam yër ko bu ci séenee dara du dugg bu duggee lu ko ci fekk mu génn Ibrahima ne ko wax nga dëgg Ismaïla la sama doom ji du ma ko joxe sax mu jàng métier ndax day ñibbisi du ma ko jox mu dem daara ja sama xel day dem ci moom dama koy rendi ba nga xam ne yemalewu ma la ak dara doom bu di benn Ibrahima bi muy tawlu 120 ans la yor jabar jaa ngi tawloo ci 95 ans gis nga nit ku ñuul ak nit ku weex yàlla lu mu liggéey moo xam na mu ko liggéeyee kenn waru ca dugg borom der bu weex mën naa ëmb ba juróom-ñaar fukki at waaw waaw seen puissance yàlla liggéey yàlla na loolu ci ñoom dinañu ëmb ba 70 ans waaw ñun sunu waa kër yi am na fu ñu leen limité moo tax gaa yi doon jéem a dugg ci affaire yi miraas ak góor ak jigéen a ko yemle maanaam dugg ngeen fa xat pourquoi jigéen ñi di am benn góor di am ñaar sooy déglu seen rajo bi ci seen waxtaan yi da ngay dem ba dootoo ko bëgg a dégg ndax xuus ci loo xamul baaxul tey ikmatul mawlana tabaraka wa taala kenn xamu ko xam nga dafa ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ngir ñaari yëf bi ma faddallahu ba'dahum ala ba'din kooku kenn xamu ko wa bi man faqu wa ma faddallahu ba'dahum ala ba'din la kenn xamul mais matière bi yàlla liggéey yàlla ci góor liggéeyu ko ci jigéen liggéeyu ko ci doom ñaata at lay am ci ndiggal baayam ñaata weer ak a bari baay bi sax dem na ca làmba ji di tëb ba tëbaale ko ah daw na ba dawaale ko yéegu sax na darañ ci ginnaaw mais bés buñ ko jëlee ci baay bi denc ko ci yaay ji 3 mois rek yaay yi nelaw bëccëg di lekk kaaw di wàccu ala kubar subhanahu wa taala ma si ko xam nga matière ba dafa des ñëwul waaw yow xale bi ak moom ànd juddu musula yëg dara musula am pesi ci dara ñu toog ba ne nag war nañ ko passer dernier passage pour mu ñëw àddina jàllale ko ci soxna si ma ne ñaari weer lay am di nelaw bëccëg di lekk lan xew deret ji dal di commencé furi muy nelaw bëccëg biir bi ne nii yow sa gannaaw mu seen nii sax wax du mit biir bi ne nii matière boobu góor gi liggéey yàlla ci liggéey boobu moo ma ta bàyyi xel bi ma faddallahu ba'dahum ala ba'din bi ma faddallahu ba'dahum ala ba'din kenn xamu ko maaw istifham la waman fa xool leer na ne na ñaari yëf a tax góor di ilif jigéen war koo ëppale ñaari yëf benn bi li mu ñeme ña gàddu dépense yi soo ànd ak su soxna génn ngeen am 50 francs wala 25 bu ñëwee denc 25 am tàllal loxoom nga joxe sa 25 ngeen bokk reer ci bu lamp yi ñëwee mu dencal la ko boo ñëwee te yéen ñëpp niitu woon bu ndox mi ñëwee te yéen ñëpp sangu woon boobu man fa xoo leer na ngir dépense bi ñuy dépensé tax ma fab baat jox leen ak it li ma def ci ñoom te defuma ko ci ñeneen te kenn xamu ko waaw kat te kenn xamu ko boobu nag mooy bu sew bi bu sew baa ngoog si ñoo koy gisiite xayran maam Ibrahima daal di ñëw ne soxna si am na lu xew de sa benn bii de dama gént ñu ne naa ko rey mu ne ko ku la ko wax mu ne ko sama borom mu ne ko loolu la sa borom wax loo ciy diisoog man allahu akbar mu xëy daas paak bi o Ismaïla fa buum jox ko ne ko nan ànd ci ginnaaw kër gi mu utal sa yaay mat génn Iblis ñëw ci yaay ji nekk xam nga fu góor gi jëm ak sa doom mu ne déet mu ne ko da koy rey mu ne ko kenn du jur doom di ko rey mu ne def na yàlla ak santeey
mu ne santaane yàlla day def la ci xam dab xale bi foo jëm sama yaay sama papa day tax ne sama yaay déedéet daf lay rey de gis la paakawle mu yor kenn du rey sa doom mu ne def na yàlla ko sant mu ne ko santaane yàlla def la ci xam iblis nag jonkante leen seetaan mooy ñetti xeer yi ñu ko sànni ci jamratu aqba ak ula ak usta Ibrahima ak si tëral xale bi dawal paaka bi të mu dawalaat paaka bi të mu essayé ko ci benn bout bois bu fa nekkoon paaka bi xar ko mu wax nag ne maa ngi waaru deret nit ni mu oyofe paaka bi mënu ko xar te xar xànq bi paaka ba wax ak moom ne ko dama ne ci diggante ñaari commandement bay na jëlili wal xalili commandement yàlla ak xaritam ci laa ne yàlla dana bu ma dog xarit bi ne naa dog li yàlla santaane lay def falammaa aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynaahu an ya Ibrahima qad sadaqta ru'ya inna kazalika najzi muslimin xale bi ne ko papa yeewu ma góor gi fop ñaari mbagg yi yeew ko mu sukk ñaari tànk yi xale bi teen ko ne ko papa tekkil buum yi mu ne ko doom dama diggeeg yow ba fi nga nar ma trahir mu ne ko déedéet soo ma yeewee dormaar yi day mel ni soo ma yeewul woon du ma xaar paaka bi tekki ma ba ma liibar toog xaar paaka bi neel sama yaay na muñ sama dër ji bu mu taxi soom bu ba day tax mu fàttaliku ko du moyul nag ndox doom dafa neex na sa loxo bar ndax dafa metti dal na ñaari tëdd yàlla na feer am na nag malaaka yëpp jooy doom wallaay aras yëngu suñ borom laaj ginnaaw bi mu xamee li muy laaj wax ko li xew mu ne nag jibril dafa am nam xar mu ne ci àjjana am na fa fanweeri at xaaroona ku ñuy wax xaabil moo ko fa defoon ak jaamu yàlla xaabil ak abil ñoo bokk ndey bay xaabil a jëkk gàntul bàyyam moo ko ne li nga wax duma ko def ma lànk isqaraba qurbana fa tuqbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari parce que bi nit ñi bareegul maam adama ñaar fukki biir la biir ñaar fukki biir yëpp benn bu ci ne góor yi jigéen la benn rek ci biir juddu di góor àndul ak jigéen muy siisa maami nabi moo jëkk jor leer bi ku jigéen kii juddu woon bu feree ñu may ko ku góor kii mujjee juddu noonu lañ doon def xaabil nag yàlla te jigéenam gën a ñaaw jigéeni aabil ñoo bëgg a jox nag aabil jigéeni xaabil fab xaabil jox jigéeni aabil mu ne maa bañ et puis yow papa yàgg nga gën a léy lii yaa ko def mu ne ko non def leen xurbaan moo di essayer su jant soye na ku nekk ut dara def ko ci digg kër gi na yàlla lii lay laajee ndax am naa droit ci li may laajam déet bu bët setee kuñ fi fekk sa yëf nga xam ne yàlla nangu guñ la ku fekk sa yëf tem ñu xam ne yow la nangul mu ut xar abil ut xar indi moo tax xar mi biñ ko rendee mu dee ndax xar mi bu dëkkoon àjjana du dee ku dëkk àjjana du dee mais xar mi dëkku fa woon xar la woon moo xam ne abil moo ko defoon xurbaan ci diggante ma xaabil kii mooy yoroon gàtt yi xaabil moo yoroon gàtt yi xaabil moo yoroon magasin yi sunguf si dugub ji ceeb bi xale bi ne ko nag mag gi ne ko comme sama papa farfarloo na ba nga jël sama jigéen bii rafet bii bëgg maa jox bu ñaaw bii vous allez voir dinaa la rey la axtu la naka luñ jotee mu ne li ngeen nangul te nangul luñ maa tax dinaa la rey mu ne ko innama yataqabbalu llahu min almuttaqin la in basatta yaddaka ilayya li taqtulani ma ana bi basiti yadi ilayka inni axaafu la rabbil alamin loolu neex defal noo bokk ndey ak baay su fekkee danga may fexee rey it man de duma fayu duma daw mu xaar ba seen papa dem màkk rek mu dab ko ci caawa ga xale bi taxaw mu ne ko fàttali ko la ma la waxoon naa man naa dinaa lay mu ne ko may la ma la waxoon am na fa une heure de temps xamoon nañu rey nit parce que booba mosuñu rey nit
amul woon mu ngo iblis saay bee ko fa mel ne picc rek tëral ko fa mel ne picc dóor it xeer ci bopp ba mu dee mu boot nag waa ji di jooy rek xamul na mu koy def ba ñaari baaxuñ xeex ci wetam benn bi rey morom ma gas suul ko mu door a xam ne mu koy suuli mais ca Makka la baay bi ne am na lu xew de ndax dañuy jékki-jékki garab yu ne du ree tuuroo ndox yi amul woon dëkk commencé am dëkk yi lewetoon commencé wex mu ñëw ne ko yow an sa frère mu ne ko gisuma ko mu ko laaj damaa ko gardé woon xaram xale boobu moo tax la Thérèse ajuma ji passé kenn ku nekk seeñu ay faar lekk resté yor yoo boole ko ceeb bu tooy ak cere ji ñu ci barke xale boobu rek nga gis nangul sa baay ca booba jamono booba ba tey bu bés bi ñëwatee parce que dañ ko ñuqatu ba muy bésab Tabaski xool ko ba muy fukki fan ya ñu ne bu catatee ku julli ñaari rakka rey sa xar am nga yoolu rey sa doom c'est ça barke ba léegi ñu jóge Màkka barki démb indi nañu ndoxu Samsam lu ko jox déggal sa jëkkër maam Ibrahima safaraw mën a lu ko dara lu ko jox nangul boromam burum kër gi daal bu nangulee yàlla soxna si déggal ko doom ji nangul ko kër gi balaa du fi dugg mukk pexe moomu nag bu ñu fexee ba mu génn ci pénc mi ba pénc mépp mel noonu pénc mépp ne ci jàmm bu ñu fexee nag ba mu génn ci dëkk bépp mel noonu ñu ne ci jàmm ji ngi dëkkee laaj ci yàlla du fa jeex waaye condition yi mu koy joxe manqué foog ñu remplir condition ne nag li ngeen bëgg am naa ko xam naa ko def leen li ma bëgg ma def li ngeen bëgg coow li yëpp mooy li ma bëgg naru leen ko def te nar li ngeen bëgg ma def ko noonu la nekk nañ bàyyi sunu bopp ak sunu borom bañ a yàkkamti bañ a jubadi ku yàkkamtiwul jubadi woo loo bëgg di nga ko am yàlla la gën a bëgg sa bopp duudu te xam ne li nga nekke xam nga moolo moom nit bi bëgg yëfam man wax naa ko ba tàyyi ne ko yàlla bul may kenn ndam ci man ko am ndam ci sa morom yaa ko may man bul may kenn ndam ci man yaa ma moom nit day fonk la mu moom soxna si yàlla na ko yàlla may àjjana may ko suñuy woy jur jànq ji ko fi indi soxla ne ko góor gi ñaane woon yàlla na la ko yàlla fajal ku fi indi njàqare yàlla na ko yàlla teggi te itam waxtaan woowu ñu fi junj yéen ñëpp ngeen bàyyi ci seen xel Hélène ndeysaan Hélène man de nëmm naa leen wax naa ko Idrissa moxtar bi yan yàlla xam na li ma wax te mu ngi koy dégg ci jëppiwuma ku baax la ku nëbb boppam da nag waaye zahiram sore naag baatinam billahi wa kitaabi zahiram sore naag baatinam moo tax bi xale yi fexe seen pexe mi fekk ko fi laa ne bu soobee yàlla ne réussir su ngeen jógee nag yéen ñëpp nu bokk ko def ci seen loxo kenn ku nekk yégal ko ab xaritam yaakaar naa ne dinañu def ay réunion ndax bi nga fi commencé daan nañ ko def ko Ousmane Diagne mais dégg naa tàkkusaan ju ne daan def presque 1 million 500 000 ci njogoon ak yooyu léegi nag ñu ngi koy jëmee le 12 décembre yéen ñëpp ngeen def ci ñaan yàlla àggal ko mu ëpp nanu ko yaakaare woon te bu boobaa mu bañ ñu fekk benn jàngoro genn tawat ak genn njàqare bi jaay sidi la way na wala xëy na maa ngi nuyu ñëpp nag di baalu ak ñëpp waaw pikirati na ma moom mii rek lañ lay dolli li nga waxoon ne que Seydi Hadji Malick duggoo fa dañ la faa dugal waaye mooy moom mi mbaa moom ndiir mi ñu ko duppee moo daan dagg ndawalam ci kër Seydi Hadji Malick ba mu jógee Ndar ñëw Tiwaawan maam moom ma daan dagg ndawal kër ca taabulam di yónnee kër Seydi Hadji Malick mi ma ndiir mi ñu ko duppee kon nag def lu baax bu ko dee def dafa yàgg ñuy ñaan ci yàlla yàlla ko yàlla yegg ca mart bay ma ndiir ya bi barakati Qur'aanul Karim ndax nun day fa tabarakallahu dul tiggal na nun dimbali na nu jàppale na nu yàlla na ko yàlla jàppale
benn aaya bu Moustapha bu yàlla wax nabi daf ko ne wa kaana fadlullahi alayka waxul alayhim waxul alaykum alayka azima yow Moustapha de xaw ma kan waaye yow de su mi nga den mënula ko waat yow waaw yàlla ay wax ak nabi xaw ma kan de waaye yow mii yow Moustapha mii yow ma jox asamaan yi juróom-ñaar ndigal ñu ubbeeku nga fekk si ma wax ak yow xaw ma kan de waaye wa kaana fadlullahi alayka asima xaw ma kan de waaye yow mi di ànd ak juróom-ñett daq ñetti junne safaatul kubra ma dencal la ko xaw ma kan de waaye wa fadlullahi alayka azima yow wa fadlu rasulillahi alayka azima wa fadlu rasulillahi yow Papa Gueye alayka azima la mu làmbal ci yool nag kenn mënu koo nettali kenn mënu koo wax Amadou ala jamalu ketta li tax ñun masabu imaamu Malik ñun ñi nga xam ne xeetu rasulillahi lañu ñi nga xam ne ñoo lu ñu te alquran piir ba lu yàlla nëbb ñu di ci jéem a sonn pour mën ci am mandarga d'accord ñu ñun ñëpp ne laylatul qadr mooy guddi tey gi waaw guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar. guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar duudu mooy laylatul qadr danaa la jox nag ay preuve yu wóor yoo xam ne alquran la alquran defe naa bu fekkee du aayatu mansuuxa ndax nekk aayatu muhkama ndax alquran itam nag oto sa bopp alquran am na ci ay yoo xam ne kenn jëfandikoo ko de soo dajee ku la dàq jàng mu di leen wax ne alquran wax na nangam fekk aaya boobu kii nañ ko waaw nañ ko wax ci olof nañ ko bu yàgg parce que dafa am mansuuqu tilawati doonal ukmi am mansuuqul ukmi doonal tilawati am mansuuqul ukmi wa tilawa c'est taqala bii rek xaaral nag màgget ma ngi foofu dafa am lu yàlla wàcc mu ngi ci alquran ñu di ko jàng xam nga alquran boo ko jàngee moo tax billahi suñu borom moo bari kàttan xam nga xul walaawul mooy lan masalan ngay julli rek ne allahu akbar yàlla kenn la yàlla moo di koo xam ne ku soxla ci ko yàlla amul doom yàlla kenn du papaam yàlla amul nawle ne allahu akbar xul walaaw nga wax ko ci olof ne allahu akbar sama laaw li ma ne doo am julli waaw te li arab bi binde mooy loolu foog nga wax ko qur'aanan arabiyan li qawmin yaqiluuna inaan sa naaw duudu ke xam nga ñaata baat la baat yi waaw 30 def naa mooy fanweer weer bu fekkee ne ki ne mat na ñaata fan lay doon fanweer jàppal point bu dëgg na inaan sa naaw fanweeri baat weeru koor bi fanweeri bés la fanweeri bés la bu fekkee weer wu mat la yonent yàlla Muhammad juróom-ñeenti weeru koor rek la weer ndax koor ci mujjee ñëw la juróom-ñeenti weeru koor yooyu mu benn rek ci mat fanweer yi ci def 29 jours la waaw ma wax la ne pour nga gis ne 26e jour ñu dugg guddi 27e moo di laylatul qadr ci lu werante mooy inna anzalnaahu jàppal ne fanweeri baat la dégg nga dugg kañ baleel ma bopp inna anzalnaahu fii laylatil qadri nga jàng ba ci baat bi ñu wax hiya inna anzalnaahu fii laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu wa
fiha de rabbihim min kulli amrin salaamun hiya kañ hiya diggante yi ak inaan sal naaw 27 baat la xam nga si iya lu muy firi espèce siñ la du alaaji Amadou Kette moo baax moo lewet moo laa biir moom la yàlla may xel mu rafet di lim ba mu yàgg nga ne duudu daal foofa nga souligné waat su tuur te bàyyi woon ko fu jëkk mooy signalé ne fii la bi mu ne inna anzalnaa fii laylatul qadri mooy yéen nabi li nga baaxe nooy def ba xam laylatul qadri ngir réyaayam xamu ne laylatul qadri xayrun moo gën min alfi shahrin xamu ne laylatul qadri guddi tey ji tanazzalul malaikatu malaaka yëpp a ngi wàcc wa ruuxu ak ku ñu wax ruuxu mooy sangi malaaka yi tanazzalul malaikatu wa ruuxu lu ci tegu fiha bi'izni rabbihim ñoom ñett dañu wàcc ci guddi gi ci ndigal yàlla lu tax ñu wàcc min kulli amrin parce que tey jii la ñuy signé ñi war a dee ci at mi waaw des na tuuti tax quelques minutes waaw tout ñu war a dee ñëpp bilaay ci la ñuy signé ñu nekkoon dara ñu war a jóg ci seen loxo dem ci loxo yi ñeneen ci la ñuy signé ñu wiri di woon te nawre wér ci la ñuy signé ñu waroon te war a tëdd ci la ñuy signé ñu ñàkkoon te war a am ci la ñuy signé ci amoon te war a ñàkk te it leer a taw tey lañ koy signé ñëw mu ne la fa war a toq ci ndox la fa war a ñor ci gàncax yëpp tey lañ koy signé moo tax su ko defee nag ñu jox ko mu dabiraatul umur moo tax ñëw na guddi tey gii ñaare nit faatu ñëw na guddi tey gii yéefar ëmb yéefar yëpp buñ séyoon a seen jabar tey kenn du ëmb malaaka moo tax li nekk ci rendre service yi daaw bi pour jël bu déwén bi min kulli amrin istifraaq la daal dina ne min kulli amrin salaamun hiya moom daal guddi gi li ko dalee hiya jooju ñu gëstuwaat guddi gi ak boppi saar bi boo ko wàññee ñaar fukk la ak juróom ñaar ci arab muy signalé na nag fii iya nekk ci wàññi araf yi fi la nekk ci wàññi weer bi ñaar fukk ak juróom ñaar loolu du benn Ibn Abbas nag ñu bari xam-xam bi moom ne ne tourné naa ci biir saar yi beneen signe bu ma won ne laylatul qadri ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la guddeem ñu ne ko loo gis mu ne dama gis yàlla tudd ci saar wi laylatul qadri ñetti yoon saar wi ñetti yoon lañ ci tudd laylatul qadri inna anzalnaahu fii laylatul qadri bankal subhaana wa maa adraaka maa laylatul qadri bankal subhaana laylatul qadri continue tuddaatu ko laylatul qadri boo ci wàññi nag 9 la 3 fois 9 kii amatul benn werante inna anzalnaahu fii laylatul qadri bu ko tuddoon juróom benn yoon sax ñu gëlëm bala mu tudd ko benn yoon ñu gëlëm waaye ñetti yoon la ko répété noppi bañ ko tuddaat ba far bi jeex te it dañuy wax ne kitaabu sol xadri ummati laa xadri téere bu borom téere ngi boo xam ne borom doolee ko moom téere ngi boo xam ne ñu ngi ko teg ci loxoy ku am doole pour mu wàcce ko téere ngi boo xam ne ñu ngi ko yëpp xeet wu am doole xadri xam nga lu muy firi am na juróomi prix dina firi teranga guddi teranga ndax di yàlla dina ci defal kuy julli tey malaaka dina jox loxo boo ko yëgul boo ko yëgul boo toogee ba mu yàgg sa naw doog na tiis rek malaaka la jox loxo boobu bët di seti tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa ñu tudde ko nag laylatul qadri guddi teranga ji tudde naa léegi ne ci la ñuy dogale yépp ñu tudde ko laylatul qadri guddi dogal gi tudde nañ ko it laylatul qadri dina firi buuxante fu seere
inna laa yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdir boobu mooy xat ndax malaaka yi dañuy fees tey ci suuf su bëggee jàmm doo gis téeméeri jant bi guddi gi am nay melo du sedd lool du tàng lool du bari ba wi xaj du bari ŋaaxi mbaam bu jant bi fenkee itam ëllëg du am ceeneer lu tax jant bi du am ceeneer ba muy doxi lu sori malaaka yi fanaan ak ñun ñooy xëy di ñibbi te tey jii weeru koor bi keroog bi mu teroo màgget weeru koor jamono bu jant bi ne duut di so yàlla dina jege téeméeri junne yu waroon a dem safara waaw mi'atu alfi atiqi bu jant bi sooyee keroog bu weer wi teroo yàlla dina baal téeméeri junne yu waroon a dem safara te ëllëg sa mu baal téeméeri junne yu waroon a dem safara te ëllëg sa mu baal téeméeri junne yu waroon a dem safara su ajjuma ñëwee mu calcul keroog ba weer wa teroo ba guddi ajjuma jooju li mu baal lu toll noonu delluwaat ci téeméeri junne par jour téeméeri junne par jour ba deuxième ajjuma ñëw